mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala badoola ala como kër Baye Moussa boy ala badoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala badoola ala como kër Baye Moussa boy ala badoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala badoola ala como kër Baye Moussa boy ala badoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafay yëngu Baye Moussa ñaw sama jéeg baa ngi nii de yaa jéegu nii yaa la tey baas day moom yaa ko moom waaw xanaa xamoo ne jigéen dëgg femme sénégalaise bala ngaa gën a xam ne kii femme sénégalaise la rek mu sol tey baas nee ngeen pekk waaw cey xam naa ni réccu ma woon bi la saa waa ji ñëw di seet si newoon naa ko fa nga dugg baax na fa nga dugg neex na fa nga dugg yiw na fa nga dugg sulusa na keroog ba mu lay doxaan si ma ne ko fi nga dugg nag foofa baax waaye dara gënul neex ba ne bërët mu ni booy ma ne ko damaa fekk nag ci ay nelaw na mu booy ma ko lam ma damay takk ba mi daa keroog baara mbay naa faas naa lamba daanaa rëm tëm naa ngoros naa waaye fecc moo xam sax mosoo koo xam xamoon fecc laa ngoros ma kontaan ci waaye nag li ma tax a ju xamal lu mu doona xam nga ni moom koñ bi dana maa sas waaw sasoowu nag mu bëgg ko ànd ak samay niti bopp yan la ma ko te ku la sas ku nekk yiir na la dëkkal na la dëkkoon na la ma bëgg nag sasoowu ma na ko yow koñ bi dama ko bëgg tee amee du lëndëm du taq du tilim jëm naa oru sawar jëm naa saabu waaw ndax nit ñi ñu ngi yàq koñ bi te loolu neexuma te yow xam naa ne ku la xool xam ne xamoo la bon xamoo lu ñaaw ma bëgg nag xeex boobu maa na ko yow ñu laaj ma nag 1000 signature daanaka sax li ma des a bëriwut waaye sa bés dama ko caa taamu ndax tey su ma téye koñ bii diñ ca ànd nag man ci ngor ci diine ak ci lislaam ma bëgg nag nga jox ma ko ma téye koñ bi seen naqar dëddu leen seen bànneex ñëw lii rek moom it ci yow ci sama jéeg. càmpare nga. déedéet xanaa kay ñëpp rek ca penkum jàkka ja boobu mbaa ci penkum jumaa ja. waaw ba tey baax na baa xam nga ni la woon ni na. dégguma la de. ma ni la woon ni na. ci fan. déggoo ma de gis nga rafet judd. kan. mi ngay wër ci mbedd yi di ko ŋawte laa bëgg nga ŋaang wadd. kan. danga ko woo ci gatsa. kan moo ko woo ci gatsa. danga ko woo ci gatsa. kan moo ko woo ci gatsa. yow. mais yow wuy ma. dootoo ko defati ndax di nga xam ne maa nga ca biir. mais maman ma ñu woo mën a gatsa. mais moom nga woo te moom mooy sama dunyaa boo ko woowee ci gatsa rek wax ma ci. donc ko ci fekk si. caa xamala la yow baadoola nga paraax ndox nga waaye di nga xam ne man jeeg pire daaliñ ko nga koy digaale xam nga lu ma bëgg borom kër gi bëggu la ci këram nga jóg et puis dégage te tubaab nag am na lu mu wax de l'ennemi de mon ami c'est mon ennemi. mais man ak yow dund. kon nag yow ngay sama noon bu mag doo sax bu ndaw yow waxuma la 1000 signature mais 0 sax caam doo ko am xam nga bëgg nga jóg et puis dégagement. pardon nga ne.
ganewu ma de damay dëkk dama ne la nga ni ñokket nga bëgg ma si di ko di kon may gis baax na léegi bëgg naa bu leer naa ko nay neex noo ko bëggee rek noonu la ñu defee ko noonu salaamaaleykum. waaw kay woote yàlla koy sene man dëgg ma la waxal la yow ah Thiam Mbaw kii yow da ngaa gis beneen Thiam bu ñu fii sama kër nga ne ni après ndax ko ñëw maa ko téye wax nga dëgg de maa koy gérer vergogne la amul yaa ma dégg wax nga dëgg de maa koy topp benn par benn wax nga dëgg de kon kay xamul su ma ñëwee sa kër kay waaw wax nga dëgg koñ bi ngay téye waaw moom ngay gérer moom lay gérer te ku ne ci koñ bi nag dama lay gérer waale yàlla dogal na ni fii sama kër la kaay ñëwal wallaay boo fi ci yàgg yaa fi yàgg sa bopp ñëwal mën naa ne te tuubal ci kaay mel ni kaasu ndékki naa la xamal ñaar maa lay li ma ko wax léegi li ma ko wax léegi man maa lay xamal dama xamal boo noppee nga jaar prestige fi muy fóotee nga fóotee la ko paasee donc boo ma moom rafet juddu yow it tamit nag doucement lii lum doon lu xew baa jaam bébé lan la yaa fii laa toogoon mu romb ma fi jiital ma. ka mën a fen ka mën a fen yow fii nga toog man rafet juddu may rek kii fii laa ko fekk góor mu ànd ak moom ci weeru koor mu digg mbedd bi muy embrassantante kii war naa nekk ci digg mbedd di embrassantante te bu la waxuma la bindee xam nga ko muy embrassantante mooy booy kii bi booy marchand ambulant sama nday buru baraba yow est-ce que ça va ay yaay non ça va pas kay yaay booy yow lan nga gis ci kooku noonu noppi sa yaay wax noppi yaay yaa ngi dégg Papa Thiam li mu wax nee na day doxaan li jënti loolu te bàyyi ma. Papa Thiam seytaane la li ma ko wax moo ko metti mu bëgg maa jaxase sa baay xaju sama diggante kii xamul ma bëgg nga dem ca waañ ba préparé ndox bi maa ngi ñëw. waaw mënoo ma bàyyi ma ay rus ma rek du jaay rus ma ay waay rus ma kii yàlla xam na ni fu ma ko nga ci kër gi yàpp ak dara déet mooy sa taaw kii damaa doonul dara mooy sa taaw bu jigéen jigéen day ñëw bët ba pare jigéen daa war a lay bët mel ni yaayam yor sa bëtam sewal ko ba mu sew xoolal fi mu teg bëtam loolu ngay soo yow lan nga ci am ni yaay Thiam dootu ko defati lu ci am waaw bu ma def noonu nag déedéet waxal rek lu ci am Thiam wax naa ko boppam waaye nag kaay jóg jot na parce que gis nga Thiam mi ma gis kaful de te kafluwul àndul ak nag kuy kaf dem na uti autorisation ñu laaj ko 1000 signature te yow rafet juddu dooroo fayoo àtte woo xeex boobu ba tey yaa ngi toog Thiam fu mu dem na fépp fi mu war a jaar pour am autorisation mais am na ko dem na mairie dem na police dem na gendarmerie dem na fépp mais Ousmane Ndiaye fa ne ak Badou Ndiaye Badou maa ngi moom mooy liggéey man mën naa laa boole fërigéey yàlla xam mairie ba mu la jëntil la ko fëri sama xarit ah waa ñoom ñoo fa ne te buñ fa demoon Badou wax ma ko ñaata lañ ko laaj mil 1000 signature man ba ma mil kañ la ba ma mil kañ la tiit naa de parce que Thiam nii mu waxee ni mil lañ ko laaj mu koy wër man ba ma mil yàgg na koñ bi ñoo ma wóolu teg ma ci bopp koñ bi mën nañ la cee teg ba ca kii ba digg ba waaye signature du fen waaw loolu la signature du fen bi mais yow mat la nga rek romb naa mil bu yàgg say 1000 man la sa mu ci yow sa bare wan ma ko sama xel gën a dal loolu rek la man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi nee ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafa yëngu Baye Moussa